combat Ama Baldé ak Franc. li ma la ciy wax nii. waaw li ma la ci wax nii seet ko léegi nii. am na mbër moo xam ne dañ koo jekku ci combat bi mais mi ngi bëgg a wëlbati combat bi. mu ngi bëgg a wëlbati combat bi. waaw jekku nañ ko. jekku nañ ko. laay la si laa ilaha illa huwa am na mbër moo xam ne jàpp nañ ko ci gàllaaj jamono jii may wax ak yow. barki Seydina Muhammad du ma wax mais am na mbër moo xam ne billahi jàpp nañ ko ci gàllaaj muy jéem a wëri combat bi. muy jéem a wëri combat bi. waaw mu ngi koy wër. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع ayca jërë ngeen jëf amee internet Actu People ñu nuyu leen bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee rek di leen seetal borom xam-xam yi kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla teddal yàlla baaxal tey nag ñu ñëw ci kër jëmm joo xam ne kenn dootu ko présenté ci àdduna bi dans le monde entier laay wax muy Ibrahima Khalilou Laye borom réew mi yaakaar naa jëmm ji min ngeen ko si suñu écran yi ak ci yeneen écran kenn dootu ko présenté muy borom réew mi dama ne buñ ne président de la République du Sénégal waaye buñ ne Sénégal borom réew mi xel yi ci kenn lay dem muy Ibrahima Khalilou Laye borom Yoff Ibrahima Khalilou Laye tey ñu war a waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ni moom lay yëngu muy wàllum xam-xam wàllum seet wàllum cet wàllum rab lépp loo xamante ni bii jëm na ci nit koo xam ne bëgg nga bayre bëgg musluwaay xam-xamam màcc lool nag ci wàllum làmbu muy koo xamante ne bii àdduna bi bés bu mag su amee moom la ñuy déglu muy borom réew mi Ibrahima Khalilou Laye du ma guddal tey comme émission bi tey dama laa bett rek pour ñu war koo waxtaanee ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan wi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokki Sénégal mbokki diaspora bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tatagal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu waa Actu People gi yëpp maa ngi leen di nuyu tamit di leen ziar bu baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah rek maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax. Ibrahima Khalilou Laye bala maa wax dara jamono ji nit ñu bëree bëri seen ëllëg dafa lëndëm wàllum seet ndaa bëgg ñu dugg ci tuuti. Ibrahima Khalilou Laye ceetam naka lay demee. waaw seet moom sant suñ borom bu baax a baax parce que seet dafa bëri loo xamante ni tey buñ ko doon faram fàcce duñ fi jóg. parce que doomu aadama bu nekk. boo naan seet amul daa fekk seetaluñ la. dëgg la tey jii ngay gis ñu bëri. découragé ci wàllu seet. boo ne seet ñu ne da ngay dem ñu lay wax lii ñu lay wax lii maanaam ñooñu ña la koy wax dañuy làmbatu. waaw bëri na ñoo xamante ni tey ñu ngi woote wàllum seet. xamuñu luy seet. xamuñu seet déedéet seet dafa am bidiwu boppam. seet am na biddiw boo xam ne ci wàllu seet rek lay dox. loo bëgg a xam ci seet mën nga koo xam ci biddiw boobu. am na yenn rawaan yoo xamante ni tamit soo ko yoree. ñoom seen bopp ci wàllu seet dafa am ñoom tamit seen sarax lu muy laaj. waaw parce que tey di nga seetal nit mu jox la 2000. yow 1000 francs yeneen yi moomoo ko. moomoo ko déedéet parce que da nga war a def kees boo xamante ni yow daf lay leen ne 1000 francs yi da ngay jël nga teg ko fële. yaa ngi dégg par exemple. 2000 yi. nga jël yow 1000 francs yi nga xamante ne yow yaa ko moom. bu la neexee nga lekk ko bu la neexee nga def ko loo ne mais bu dee par exemple bu dee 2000 ngay fekk sa seet. 1000 francs yi moomoo ko. 1000 francs yi moomoo waaw parce que 1000 francs yooyu noonu dafa am fu muy dugg après. moom seet. waaw moom seet. seet boo doon seetee 5000. waaw buñ la fayee 5000. da ngay jël 2000 yi nga am foo ko dugal. nga am 3000 yi mën nga ko jël nga jëfandikoo. parce que loolu sa wàllu rawaan ñoo la ko baaxee. mais li nga xamante ni moom mooy 2000 yi. dafa am fu mu war a nekk. parce que saa su nekk nag. da nga am rawaan yoo xamante ni ñoom tamit danañ la laaj sarax. waaw ñoom tamit dañuy bëgg nga leen di defal dara. nga leen di defal dara. waaw ñoom tamit ñoom it da ngay gis rawaan boo xam ne da ngay ànd ak moom ci wàllu seet mu yor njaboot bëri na ñoo xam ne duñ ko calculer duñ ko xam. dañuy yaakaar ne rawaan bi rek bu da leen topp noonu rek war nañ ci mën a liggéey war nañ ci mën a jëriñu moom du jëriñu déedéet. jinne bu la lebalee téeméer da nga ko fay 1000 francs. waaw. maanaam lim lay lebal faaw nga delloo ko. waaw jinne bu la lebalee téeméer. waaw yow sa bopp di nga ko fay 1000 francs. di nga ko fay 1000 francs yëpp waaw. loolu de moom daa mel ni seetkat yu bëri xamuñu ko. waa jinne. waaw bu la lebaloon léegi téeméer fii. yaa may dégg. bu lay fay ko 1000 nga koy fay. 1000 francs nga koy fay. waaw bu la lebaloon fii junni léegi. waaw boo koy fay ñetti junni nga koy jox. la ilaha illallah. parce que loolu yëpp ci wàllu sarax lay dem. ndaxte koo gis rek am na njaboot. parce que yàlla dafa bind ci alquran mu ne wa inzi jinne ilaa li yahbidun bind ma jinne ak nit ñi lu dul ñu jaamu ma. wallaahi kon dafa am jinne yoo xamante ni tey bu ñu ñëwee nga nekk ak ñoom di liggéey. defaloo leen li ngeen bëgg. yàgg mën nañ la sax sànq. parce que yaa ngi gis seetkat boo xamante ni tey day seet ba yàgg bët yi muuru. bëri na. da ngay gis seetkat boo xamante ni dina téem ci seet péta bi di wax du ko mën a wax
te moonte ku mënoon la nag. aha mais day dem ba dootul mënati parce que lu tax dafa sàgganee ay bagaasam. dafa sàgganee ay rawaanam. dafa sàgganee lu bëri ci wàllu seet parce que wàllu seet xam-xam la. kon seet tey jinne da la koy jox ci lu ne. tey jinne mën na la ko jox tey jii ci doo yor dara. tey dama da ngay teg doo yor dara jinne jox la seet. seet boo xam ne da ngay tàllal sa loxo rek nit ki di wax si yow te lu muy wax si yow doo ko dindi. du dañ parce que jinne ko jox. dafa am loo xam ne bu la ko rawaan joxee. waaw kenn mënu laa daaneel. waaye bu dafa am loo xam ne boo ko bëggee propagande si wàllu liggéeyu seet. da ngay daanu. da ngay daanu parce que am lu tax. lambatu bi ngay def. lambatu parce que tey da ngay gis koo xamante ni day seetal ba pare. waaw dinaan la waaw lii nekk na sa kër wala lii def nga ko de ah. wala parce que yaakaar naa ne. waaw lii de def nga ko yaakaar naa ne am nga jëkkër. parce di que lambatu maanaam loolu. yow amoo si lu la leer. gisoo loolu mooy waral ñu bëri tey seet tey di leen yàq bëri na ci ñoo xamante ni tey pétaaw moo leen naxsaayal. moo leen nax xanaa xamoo ne seet du ci kenn gis nga yàlla na ma yàlla jégal ci kàddu gi. gis nga képp koo xamante ni da ngay dox guddi. da ngay dox guddi. waaw dem ka du guddi. waaw yàlla am na lum la may. ah ñooñu ay borom bopp lañ de. ñooñu dañuy nekk ak jinne sax te duñ ko xam. ñuy dox guddi laa la wax de. borom réew mi waxati na. dañuy nekk ak billaahi li ma lay wax nii. ñuy jaay seen bopp nii billaahi am na ci ñoo xam ni. barki la si laa ilaha illa huwa duñu sëriñ mais bu ñu géntee barki Seydina Muhammad lu leer naññ la ñuy gis. dara du ko dindi. dara du ko dindi parce que ñoom. dañuy nekk ba nekk ak jinne. dëgg la. yaa may dégg. wallaay te loolu noonu maanaam daf leen di may basira da leen di may gis-gis. dañuy dox ba daje jinne. jinne jox leen dara bëri na ci ñoo xam ne tey jii. ay seetkat lañ mais bëri na ci ñoo xam ne seetkat yu bëri ya tey yi ngay gis nii. waaw bëri na ci ñoo xam ne tey jii dañ leen koo jox ci mbedd. dëgg la. jinne leen soppi jox leen xam-xam. dañuy xëy rek soppi leen. defar leen ñu toog di liggéey te luñ la wax du dañ. mais fu ñu koy jëlee mooy ci doxum guddi. parce que ñi nga xam ne dañuy dox guddi ay borom bopp lañ de ñooy dajeeg lu ne. ñooy gis ku ne. ñooy see ku ne ñooy seq ak ku ne. kon jinne buñu du ay caaxaan. gis nga bëri na ñoo xam ne dañ naan jinne la. dama yor ay jinne. waaw yoruñ dara. bu ñu gisoon jinne dañuy daw. billaahi bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi woote maqaama jinne yoruñu tus. ak ñu koy mbubboo ni mu waaye ma ne dara yoruñu ko lu ñu réeree bi sax waaye yow maa borom jinne yi kon yoruñu dara. ma ne yow yoruñu ñaar dërëm lu ñu sukkaree màdd sax xamuñu ko. bëri na ci ñoo xam ne sàngara si ñuy jël nii. di nappaate naan puuf si béjjén yeeka dof loo ko jaay perek duñ si xuux. duñ dara. duñ 100 francs. tey dañuy jël perkaal bu xonq bi rek. waaw dem marché tileen gii nga xamante ni soriwul. dem jënd seen i ñàng-ñàngloog seen i béjjén. ñëw jënd seen vin ak seen i jiin. rangle ko si biir foofu ba mu sa boo xëyee suba teel war a dem liggéey de nga jubali sa baab. ak cee bëri. guux dóor. yow li ngay guux sax daanaka yow yaa koy jàllale du génn. dañuy xuuxalaate nga bëgg a wax. kon dañuy ñooñu dañ ci dara ñooñu di sumbu gaynde. Xalilulaay borom réew mi waaw ñooñu dañuy sumbu gaynde rek. laa ilaaha illallah. gis nga saltige dëgg. saltige dëgg billaay wallaay bagaasam doo ko gis. wallaay dëgg la. li ma lay wax nii. saltige dëgg bagaasam doo ko gis. am na saltige yi may dégg ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ am na sengoor goo xamante ni. ñoom si kaw garab lay fanaan. bés bu wàccee rek xamal ne dëkk bi dafa am lu fa xew. man ay magama yar de. wallaay borom réew mi. gis nga sengoor googu noonu saa bu wàccee si dëkk. da ngay xam ne am na lu fi xew. am na lu xew ci dëkk bi. ñu génnee sengoor gi ci kaw garab gi. mbir a koy tax a wàcc. mbir a koy tax a wàcc am na ci ñoo xam ne ni tey saltige ma wax la. waaw tey jii bu yàlla ji di ñëw nii di war a taw nii. ñoom xam nañ ci mbir yi dañuy xam lépp nu nawet bi di demee ñooñu ñooy saltige. ñooñu nag doo leen gis. ñooñu mën nga leen romb nii ñu toog nga sax nga xeeb leen fekk ñoo yor bagage yi. fekk ñoo yor bagage yi. est-ce que comprendre nga tey am na ci ñoo xamante ni saltige dëgg-dëgg doomam bu juddoo da koy denc. waaw am na ñu bëri ñoo xam ne dañ leen denc ci ay mbir. comprendre ma leeralal ma loolu. Ibrahima Khalilulaay am na saltige yoo xam ne seen doom yi bu ñu juddoo. saltige laa wax dëgg de. waaw seen doom yi dañ leen di denc. waaw. fu ñu leen di denc. dañ leen denc seen i mbir loolu mbir la loolu ay bagage la. ci seen i bagage. waaw seen i tur dañ leen fay denc. parce que dañuy xam ne kii war naa toog. waaw dañuy xam ne kii warta toog. ñoom boo ñëwee dinañ xam ne kii nit bi nitu ndox la wala nitu temps la. su fekkee nitu ndox la rek dañ lay denc. sinon doo fa yàgg. ñi wax naan xam-xam amul li weddi xam-xam. ñooñu loo leen di wax. Ibrahima Khalilulaay borom réew mi waaye xam-xam am na. waaw ndax xam-xam bu amutoon kon góor yàlla yi fi ñaar yëpp xam-xam lañ fi jógee. wallaay dëgg la. yàlla suñ borom mooy maye. nañ nangu ndogal li. xam nga sénégalais lan moo ko sonal. maa kii ñoo fa wandoo. wallaay dëgg la. gis naa ko fële. looloo leen sonaloo. yow da ngay gis naan katu sàngara bi muy naan sàngara. nga xëy fekk ko mu doon sëriñ. waaw
lu tax yàlla soppi na ko la ilaha illa yàlla mooy jël jaam bi soppi ko def ko lu ko neex xam-xam am na de mais laax bi moo rax diwtiir laax bee rax diwtiir waaw laax bi moo rax diwtiir xam nga turu sëriñ dafa neex waaw sëriñ laa nii naa bëri na sëriñ laa nangam sëriñ yi ñoo bëri ci dóorkat yi bëri naafeq yi bëri fenkat yi bëri ñaata doomu aadama ñooy toog fii di dóor alalu jàmbur di ko lekk waaw te ñoo xamante ni tey jii da nga leen di liggéeyal te yow am na ci ñoo xam ne nañ leen bàyyi xel loolu nañ ko bàyyi xel du sëriñ rek la yàlla may am na ci ñoo xam ne da nga leen di liggéeyal te barki Seydina Muhammad ñooñu ay borom bopp lañ ay borom bopp lañ yàlla am na lu mu leen may mais loolu bul yaakaar ne yow sëriñ nga rek ku ñëw war nga kaa mën a ñaanal de déedéet am na ñoo xamante ni jox leen seen tettal ak ñu dem ndaxte seen maam yi dañ fiy bàyyi ay bagage na leer bëri na ñoo xamante ni tey ñi ngi si diaspora bi bëri na ñoo xam ne tey jii lu ñu dugg mu yàqu jabar ju ñu amul tas ñu naan faru rab la fekk say maam ñoo fi bàyyi woon cosaan yi toppatoo wuñ ko cosaan yi dem seen yoon loolu day topp doom yi ba ci sët yi bëri na ci ñoo xamante ni tey seen kër yi jigéen ñu bëri mënuñoo am jëkkër loolu dale ni dal ñu yaakaar ko faru rab fekk sa maam daanaka kilifa la woon wala fajkat la woon wala am na lu mu nekkoon wala mu nekkoon doomu tuur tey jii mu génn àddina bàyyi fi bagage yi famille bi fonkuñu ko sàgganee ko yaa nga dégg xambu yu yàqu rawaan bi gedd dem yàlla mooy maye waaw foofu la ñu duggee Ibrahima Khalilulaay borom réew mi xam nañ ne li nga yor yàlla moo la ko jagleel loolu xam-xam bu kenn du naataabale la ci mim réew yaa tudd diaspora bi foofu laa bëggoon a dugg mais far nga ma fa dugal waa diaspora bi ñu gis fan yi passé ki nga xam ne moom mooy Amérique changé président bu bees muy Donald Trump mu am ñu Sénégalais yu bëree ñu fa nekk ak ay Gambie ak ñu bëri parce que ñu bëree ñu ngi lay déglu di la seetaan am problème mu këyit te ñu dégg ne président américain bu bees bi nee na bu toogee jëlee ay fonction te jël na ko ñu bëree amuñu këyit dañ leen delloo seenam réew ñooñu fa nekk amuñu këyit soxla ay këyit Ibrahima Khalilulaay waxal ak ñooñu. dimbali leen ñu mën a am ay këyit. xam nga tey jii loolu waxoon nañ ci bu yàgg yaa ngi koy fàtte. waaw waxoon nga ma ko fi waxoon naa la ko fii ne la képp ku nekk Amérique amoo këyit am na luy ñëw. mu ngi fii mu ngi am yaakaar gu tas loolu mu ngi ci seen bi waxoon nga ko fii. kon yaakaar gu tas googu tey anamu. ñi nekk Amérique tey amuñu këyit. waaw xeex bi bëri na fa. wallaay ñu ngi leen di jàpp di leen génne. wallaay dëkk tubaab yi déggoo li ma la wax fépp ci dëkk tubaab day tàng jër. day tàng. ma waxal la lu leer. ba ci France fépp day tàng jër. man maa la wax lii bindal nga teg. waaw. la am Amérique dana am France. la am Amérique day am France day am ci yeneeni réew. la ilaha illallah képp ku ci amul këyit Europe pareel. borom réew mi waxati na de. maa la wax lii. borom réew mi du waxantu. bindal nga teg ko. képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi. képp soxla ay këyit war a bëgg koo xamante ne bii dina la defar ay këyit yu jaar yoon bu la ñaanalee booy déposé ñu génne la say këyit woowal Ibrahima Khalilulaay borom réew mi ci numéro téléphone baa ngi ni affiché ci écran bi mooy 78 209 41 01 képp koo xamante ni woo nga ko ci am na WhatsApp am na appel normal Ibrahima Khalilulaay neexul a jot mais insistel boo ko jotee sa aajo dana faju ci bàyyi la nga yeggale foofu. waa xam nga loolu noonu mooy li nga xamante ni mooy lëndëmal. dëgg la maanaam sénégalais dañ fa demoon rek toog. waaw yaakaar naa ne bëri na ci ñoo xamante ni fu ne lay sama téléphone di sonné yaakaar naa. dëgg la parce que man maay borom diaspora bi. waaw walaay yaay borom diaspora bi déggoo ma de. walaay yaay borom diaspora bi lépp lu fay xew maa ko fay def. walaay yaay borom diaspora maa ko fay yëngal. te boo koog ñi encaissé xaalis ni ñëw pare bañ leen a wuyu. non man du ma def loolu. parce que xam nga lan moo tax. waaw ndax man damay sant yàlla. ndax xam lu tax. waa diaspora bi ñoo may teral. bilaay dëgg la ñu may teral. weeru koor day jot du ma ñaanal kenn nga yëkkati xaay bu bari may ko suñu Xaadim borom réew. la ilaha illallah dégg nga ak jub ak wala nit koo xamante ni barki Seydina Muhammad day jékki-jékki rek génne ma jékki-jékki xool sama wéef rek gis ko mu vocal ma ne ma du liggéey du dara man maa la ko may. ndeysaan yaay borom réew mi xam nga des fois addina njub moo am solo. bilaay gis nga yàlla. dafay nekk ak jaam bi. mais yàlla am na lu mu may ci yeneen jaam yi def ko ci. pour ñu dimbale ay jaami yàlla. walaay dëgg la yàlla ñaan dafa am de. dëgg la mais jamono ji dafa dem ba dafay yàqu. kenn wóolootul sëriñ. nañ ko waxta dee. wallaay dëgg la nekk sëriñ. kenn wóolootu ko. loo wax ñu ne kii sëriñ la. waaw kii di ngeen ne kii sëriñ la parce que ñi fi jaar la. ñi fi wallaay dëgg la. mais fu ma rampé man fi ma jaar. góor gu fa jaar takk ban. dégg nga ma wala déggoo ma dama ni la. waaw man fi ma jaar. góor gu fa jaar takk ban. góor gu fa jaar takk ban. barki Seydina Muhammad man dama dund galère de.
su ma la doon wax li ma dund lépp fii boo ko tegee fii dëkk bi day yëngu seede yàlla duñ sama téléphone su ma ko deful mais libre fii ba su waray sot xam nga lu tax parce que borom réew mi la dañ dëpp gi taxaram mbambaan gi waaw taxaram mbambaan gi déggoo ma de borom arène nationale loolu ngeen di bañ a dégg de wallaay borom waaye di ngeen ko dégg far force darañ ci dugg arène nationale bi léegi xam nga Sénégal moo tax ñi ma ciy jëflanteel ñoo ma xam wallaay ci wàllu nag lu baax ci wàllu nag loo xam ne lu baax ñaata nit laa taal ci diaspora bi waaw bëri na de bëri na te ñoo xam ne samay jeunes lañ dañuy ñibbi si fii Sénégal ñëw ba sama kër wallaay billaay la si laa ilaha illa huwa dañuy ñibbi si ñëw seet si ma bu ñëwee seen kër yaay dañuy ñëw ba sama kër seet si ma indaaleel ma sëriñ man damay sant yàlla parce que xam lu tax man du ma lekk alalu jàmbur dëgg la man kenn musuma jox li nga xamante ni moom mooy xaalisu jàmbur wala kenn jox ma li nga xamante ni moom mooy mbir ma jàpp loolu lekk ko amul Sénégal kon damay sant yàlla ci loolu noonu ñu xam ne man Sénégal gi ma nekk maanaam yoon wu leer la nekkuma ci yoon wu lëndëm man képp ku ma jox sa xaalis ak foo mën a nekk ci àddina bi sa GP fekk na la fa dañ waxante dëgg wallaay dama la koy kolil ba mu baax woola bu ma la woowee bu demee bu ñëwee nga woo ma tegal la sarto bi te boo ko defee da ngay gis say résultat amul sax demal te ñëw kon man damay sant yàlla de wallaay jar na sant man fu ma neex laay jaar de fii si Yoff awma fi sens interdit Saloum awma fa sens interdit waa Kaffrine ku ma si gis dama lay nuyu dama lay jox cër parce que ami d'enfance yi ma àndal ñëpp xam nañ ma man du ma ragal déggoo li ma la dama ne la man nëbbatuuma yaa may dégg man li ma yor yàlla ma ko may yàlla suñu borom moo ma def li ma doon bu ko neexoon léegi nii mu rocc li set ba mu set wecc man cosaanu jàmbur sax dama siy toj nga naan ma lan ñaata nit laay jox si diaspora bi seen i cosaan di leen teg si yoon di leen wax sarax yi temps ñuy jom yi di daanu yësi nga naan ma ay nii cey xalilu laay borom réew mi déggoo li ma la dama ne la góoroo góor maa mën waaw te lii may wax nii ku mu weddi waaw nañ ñu invité télé ñu teg sëriñ yëpp ñu posante question ngeen toog ñu xool ñu doon jéem a man xam nga la ma lan laa ragal li jóge ci yàlla wala ma tooñ ndeysaan du ma tooñ bindeef bu yàlla bind du ma tooñ bindeef bu yàlla bind parce que man jureewuñ ma noonu man du ma tooñ mais man ku dugg samay 18 borom jaasi ji lekk la ñi si duggoon ñëpp fay naa leen fay nga leen ñaata nit ñoo ma doon xeex fii bëri na ñaata nit ana kuñ fi doon fal nee na dañ koo faloon moom mooy borom dëkk bi ba ma ñëwee laa ko fay wàññil yéen ñeneen ñi ma fay ñëpp ñi ngi fii dóor yi ngay dóor gaa yi bëri na wàññil yéen maa leen gën a dof si course téeméeri junne wàññil yéen ñaata nit laa toog ñu ne ma ay sëriñ ma wan ma sama ndaane ma xeex bi bëri na ñaata nit ñoo ma doon xeex ñaata sëriñ ñoo ma doon xeex waaye ñoom ñëpp dañ maa simil sàpp nokk naa leen fu mu ba dañ maa di seen néeg yi laa leen fekk di leen duma benn par benn di leen tatagal benn par benn di leen nokk maa ko wax la ilaha illallah ku dugg sama 18 du ma tooñ de waaye képp ku ma dugg sama 18 ma defal la bagage nga defal ko bagage borom jaasi jaa ngi taxaw Ibrahima Khalilulaay borom jaasi ji waaw borom réew mi borom Yoff kooku mooy sama maam borom juróom-ñaari jaasi firi rek bàcc firi bàcc waaw dagg bopp rek jéggi la ilaha illallah déggoo ma de ci foofu la ñu duggee waaw sëy yi naqari na xale yi yomb nañoo divorcé xol yi tàng nañ Ibrahima Khalilulaay jigéen ñu bëree bëri bëgg nañoo sëy mais ku ci dugg ci sëy bala moo yàgg nga divorcé maanaam luy neexal sëy ak ku bëgg a téye sa jëkkër wala ku bëgg a téye sa jabar kaa jëflante Ibrahima Khalilulaay waaw mais xam nga yooyu yëpp dañ ci waxtaan mais sëriñ am na foofu du ma ko weddi waaw mais nañu maye nañu sëy yi nañ ko takk ci ku nga bëgg ci ku nga forcé waaw bëri na mariage yoo xamante ni dañuy forcé xale yi waaw bëri na ci ñoo xamante ni tey jii alal la ñuy xool dégg naa dëgg kon tey jii bëri na sëy yi tas looloo ko tas la ilaha illallah tey da ngay gis baa doole bi sa doom bëgg baa doole bi nga gis borom alal bi ne far force borom alal bi mooy takk sa doom ndax kii mënul yor sa doom ndekete baa doole ba xëy na am na lu ko yàlla dencal suba wallaay doo xool loolu de yow borom alal bi ngay gis nga forcer sa doom yóbbu ko ci sëriñ def ko ba mu jox kële bopp mu takk ko sëy ba du yàgg ndax buy am doom gàllaaj ga di toj waaw jigéen loo ko mënta liggéey kaay ma wax leen lu garaaw jigéen soo ko liggéeyee boo ko liggéeyee ba takk ko waaw bu amee doom gàllaaj gi day toj loolu révélation bu bees takk bu Ibrahima Khalilulaay borom réew mi wax nee na ma jigéen soo ko liggéeyee takk ko jigéen soo ko liggéeyee ba takk ko li ma lay wax nii teel jigéen soo ko liggéeyee nii ay liggéey ba takk ko waaw billaahi déggoo ma de boo amee doom gàllaaj gi toj na waaw kon képp koo xam ne yaa parce que deret jëmi xëpp waaw ak lay am ca biir loolu mooy faar gàllaaj gi ba mu set mooy faar gàllaaj moo tax sëy mayal nit ki ku mu bëgg
mayal nit ku bëgg. bul forcer mariage yi bëri ay forcer la. am na ci ñoo xamante ni nag. seen sëy. waaw dañ ñaan ay faru rab la ak ay nangam. déddale la. déddale toj na réew mi. foofu laa bëgg nga dugg. déddale yi toj nañu réew mi. yaa ay ci koo xamante ne bii day déddale yi toj nañu réew mi dee leen samp sëy yi. loolu laa bëggoon a wax. ku ci am sëy. waaw sampal sa sëy samp sa borom kër mu toog si say loxo. jeex na. déddale yi bëri na. te jigéen ñi jamono jii dañuy dugg ci sëy far force. te da ngay gis koo xamante ni goro gi bëggul kii bëggul ñu mayale la go ñu dox la déddale la. la ilaha déddale yi ñoo bëri ci sëy yi. tas sëy yu bëri déddale ko def. moo tax ku ci am sëy bu baax. samp ko mu toog mu ngi yàq sëy yëpp déddale bi. moo tax Sénégal xale yi mënatuñoo am jëkkër. wallahi parce que déddale rek. sa doom bëgg na kii yow nga ne bëggoo ko mu dugg ci far force nga déddale leen. nga déddale leen ñuy rayanteeg suba ngoon ba nga récupérer sa doom ñëw teg ko sa kër ga. amul la benn njëriñ. wallahi yaa may dégg. waaye góor ñi tamit nañ bàyyi wor. waaw. wor baaxul. parce que da ngay waxtaan nit nga dund ak moom 4 ans. waaw nga xëy rek takk kenn loolu baaxul. nga war nga ko 4 ans yaa ko tardé laay fam. la ilaha nga dund ak moom 4 ans. di ko ne yow laay takk. nekk ak moom am ñeenti at nga xëy dem takki keneen mu takk la xala. waaw. da lay takk xala. rak nit la lay def takk la ba nga dëgër doo jugal. parce que yaa yàq temps yaa ko yàqal. yaa perdre temps Ibrahima Khalilulaay wax kon mariage yi nañ ko teg ci yoon. nañ ko teg ci yoon. bàyyi leen di gëmloo nit loo xam gis nga nit boo nekkee ak moom. yàlla mooy dogal bidiw gis nga nit mën nga nekk ak moom 4 ans te doo ko takk parce que lan la. parce que bidiw sëy bi yàlla moo koy dogal. mais tey da ngay dégg nit dinaa la takk muy ànd ak yow muy tànn yow nga xëy rek takk kenn. loolu du ko mën a supporter. wallaay xol bi mooy bon mu dem def la loo xamante ni sax moom après da koy réccu. bëri na góor ñi fi yàq loolu lañ la yàqee. nit boo nekkee ak moom rek wax ko dëgg. ah da nga may takk bu ko yàlla dogalee. dëgg la dem rek yàlla baax na lii nga koy wax rek pare ca. wallaay dëgg bu yàlla dogalee seen diggante moom la bu ko yàlla dogalul moom mu xam ne waxoon na ma ne lii la. boo takkee keneen du ko bett. moom it bu gisee keneen dem sëyi. affaire bi lii la. waaw te ñu bàyyi déddale sëyu jàmbur yi. waaw gore yi nañ di muñalati. gore yi nañu muñal seen i nañu muñal seen i doom seen i jabar yi. ñu bàyyi déddale yi ñuy def si diggante nit ak nit. déddale nit ak nit dañ ko baax. loolu moo bëri Sénégal yàq sëy yi. tas sëy jàmbur yi déddale yi. te bu déddale bi dañee dañuy mel ni suukar ak meew. wallaay bëri na ñoo xam ne dañuy commencement bi dañuy métti seen diggante mais bu nee ba si biir dañuy gën a bëggante. waaw pardon ma jël. waaw jëlal Khalilulaay wàccel micro bi tuuti wàccel micro bi. waaw wàcce ko wàccel micro bi. allo waaw. wallaay Khalilulaay. nee ko mu woo ma maa ngi nii man sama téléphone fayul de. waaw man woo na ma ba ma teetal ka ne ko mu ñëw jàmmalaay wax naa ko Yoff Layeen. waa léegi waa nee ko mu oo ma rek bu ma ooyee dina ma jot. waaw. gis ngeen maa ngi jégalu. waaw ci la bokk. xam nga borom réew mi. ku ñëpp soxla. waaw ku ñëpp soxla da ngay sonn. wallaay da ngay sonn kii dafa am ku ma booleel ndeysaan. moo tax yàlla. mooy firndeel. billaahi man su may def émission sax. téléphone bi su ma ko deful mais libre sax moom day sonné. téléphone bi day sonné. kii mooy borom réew mi téléphone bi mooy borom réew mi. wallaay mooy borom réew mi. waaw mooy nuyuwaale à passage di ko nuyuwaale bu baax a baax. muy zone noo ni borom ñaari réew yi sama xarit bi. ndeysaan maa ngi koy nuyu di ko ziar au passage bu baax a baax a baax a baax. wallaay dëgg la zoo kenn la si man. ama Khalilulaay borom réew mi la képp koo xam ne soxla nga numéro am war bëgg a jokkonteeg moom comme niñ ko waxee waa diaspora bi yéen jigéen ñi nga xam ne nekk ngeen ci seen buumu sëy seen sëy naqari góor ñi nekk ci seen néegi sëy yu naqari ngeen bëgg seen jëkkër yi toog dënd ak yéen ngeen bëgg seen jabar yi toog dënd ak yéen ngeen mel ni mburoog soow woo ko ci numéro mooy 78 209 41 01. non dama lay wax. waaw mba si tubaab bi sax ku si am tubaab rek. waaw képp koo xam ne yaa ngi extérieur. bàyyiwul dara xale tubaab. la ilaha illallah. tubaab bi sax bàyyiwuma leen. waaw takk jéggi jàll rek firi rek bàcc. mu ngoog Ibrahima Khalilulaay fii ku fi bokkul xiir gi daf lay dal. xiir gi daf lay dal. dama ne. dégg ngeen ko. déggoo leen ma de numéro baa ngi noonu di affiché ci écran bi. ma ne leen ku ko woo incha allah dinaa leen wax ñaar pareegu ma. waaw lambu ji. foofu laa bëgg ñu jeexalee ko. waaw moo tax nag ma ne leen fii maa fii boobu. na sëriñ yi génn. foofu laa bëgg bàyyi leen ñaari vidéo yi. wallaay
ñaari vidéo yi tey fii kenn du ko fi def ñaari vidéo yi di ngeen ko passé nii wala si naa Khalilou Laye lépp lu muy wax da dafa ngeen leer. bàyyi naan maay ñaanal diw bu jeexee dinaa leen wax loolu du xam-xam naa fexe ay dóorkat ngeen da ngeen bëgg a bës génn leen fii ngeen jàkkaarloog man ci internet bi man ni ma tasee sama bopp ci internet bi tasee leen ko noonu ngeen xool wallaay dëgg Sénégal fu fekkee ragal am na fi man ragaluma amul looy man lépp lu may wax dama koy teg ci yoon te incha allah ci kàttanu yàlla après combat ngeen di comprendre. ngeen comprendre Khalilou Laye borom réew mi foofu lañ duggee combat bu mag a mag bu indi coow lu bëri sëriñ su bëri ñeme wu ñoo wax yow Ibrahima Khalilou Laye borom réew mi rek laa dégg muy taxaw di wax combat Ama Baldé ak Franc. li ma la ciy wax nii. waaw li ma la ci wax nii seet ko léegi nii. am na mbër moo xam ne dañ koo jekku ci combat bi mais mi ngi bëgg a wëlbati combat bi. mu ngi bëgg a wëlbati combat bi. waaw jekku nañ ko. jekku nañ ko. laa ilaha illa huwa am na mbër moo xam ne jàpp nañ ko ci gàllaaj jamono jii may wax ak yow. barki Seydina Muhammad du ma wax mais am na mbër moo xam ne billahi jàpp nañ ko ci gàllaaj muy jéem a wëri combat bi. muy jéem a wëri combat bi. waaw mu ngi koy wër. mais foofu laa duggee Ibrahima Khalilou Laye. waaw tey mbër moo xamante ne bii jàpp nañ la ci gàllaaj tey ba nga xamante ne bii dem nga pour war a bëri ji Ibrahima Khalilou Laye mën na taxaw ci bu jour combat bi tey mbër mi contacté la nga ñëw wëlbatil ko làmb ji. déggoo li ma la dama ne la diggante Ama Baldé ak Franc am na ku ñu jàpp ci gàllaaj ñii. waaw sama ndaa yi nii. bu ma amutoon lu may seet ñu aay ma ko ma tijji wan la reen bi. wallaay dëgg xanaa looloo gën a dee ma wan la reen bi nii nga koy caméra ma lay seetal làmb ji si biir. mais dafa am loo xamante ni ndeysaan ngeen may ma ñëw. waxal ma ñëw wallaay waxal ci la bokk. allo salaamaaleykum. ci borom réew mi ngeen am ànd rek gis ngeen ko nu mu koy kii. waa ñu ngi lay jël si nii ñu ngi lay jël si nii. waa taxawal ci boulangerie bi ñu jël si la waaw. ok merci beaucoup. ci borom réew mi. yaa yëngal réew mi nag li ma leen di wax mu ngi nii téléphone bi tey combat bi dafa am fu ma bëggoon dugg mais gis ngeen aw ma temps. yaa yëngal réew mi nee naa leen fii la aw ma temps man ne dama leen di wax ne leen. waaw diggante Ama Baldé. ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. waaw am na ku ñu jàpp ci gàllaaj bañ koy lijjanti. ci ñaari mbër yi. ci ñaari mbër yi. dégg nga téléphone bi. mais gars yi mbaa duñu yaakaar ne lii ay montage la. allo asalaamaaleykum. waa jot naa ko maa ngi nii di ko jëli. waaw ok. gis ngeen. maa ngi nii di ko jëli mais li ma leen di ñamal si dernière minute bi. waaw diggante Franc ak Ama Baldé. jamono jii may wax ak yow am na kuñ téye si gàllaaj. waaw. mais ñoom ñaar ndax kenn contact na la pour nga liggéey ak ñoom si combat. man ñoom ñaar ñëpp contact am seen i mbir seen i nit contacté nañ ma. waaw liggéey lu ma si kenn. lu waral loolu. Khalilou Laye borom réew mi waaw. parce que lan moo tax. waaw parce que dañoo xamagul après si kanam la ñu comprendre xam nga Sénégalais dafa bëgg lu yomb. waaw dañoo ñëw dañ may woo di ma laaj teetali sa teetali du ma ko joxee noonu. ñi nga xamante ni jox nañ leen seen i millions. waaw ñi ngi tëdd seen i kër. man ma seet lamb ji génne ko mu leer na ne ñoom xam nañ ne lamb ji dama si dëgg sama tànk ñaari mbër yee ko gën a xam. ñaari mbër yi bu leen neexee nga tegal leen vidéo bi ñoom dinañ xam ne Sëñ Xaadim borom réew mi moo gis combat. waaye ñoom ñëpp xam nañ la. barki Seydina Muhammad diggante Franc ak Ama Baldé buy jàll ñoom ñëpp dinañ ko seetaan yow nii. billahi lasi laa ilaha illa huwa am na kuy lijjanti combat bi am nañ ko jàpp si gàllaaj. borom réew mi waxati na. dama ne la. Sénégal déglu leen. dama ne la dama koy jug wax ko dama ne la diggante Franc ak Ama Baldé. waaw samay ndaa laa génn léegi nii. am na mbër moo xamante ni dañ koo jàpp si gàllaaj mu wër di wëlbati ji combat bi. dama la wax nii du dëj man maa ko wax man Sëñ Xaadim borom réew mi. borom réew mi toog borom réew mi kon man lu ma la wax damay sama yaram bu tàngee sax dafa am lu tax rek am ku ma war a jëli. waaw mais combat bi dama ne la. am na ci mbër moo xam ne téye nañ ko ci gàllaaj ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. laa ilaha illallah borom réew mi dafa man maa la ko wax. am na ci koo xam ne bu deful très attention. waaw billahi la si laa ilaha illa huwa non dina tëdd di nelaw xolam du neex de. waaw. mais ñoom ñaar ku la ci woowoon tey ndax pare nga pour bokk ci combat. déggoo li ma la dama ne la Ama Baldé su ma woowoon léegi nii. waaw. ma taxaw ci combat bi te incha allah la ma cay def maa ko xam Franc bu ma woowoon léegi nii man néew lu ma fi benn mbër. waaw Franc bu ma woowoon léegi ñaago or bi. waaw waaye yow ma yëngal arène nationale bu ko neexee sax mu fay ma yóbbu ko. nga yëngal arène nationale. bu ko neexee. moom mu fay ma li ko jar man ma yóbbu Franc. kon Ama am problème. man nag bés bu ma la gisee ci wetu Franc wala ñaari mbëri ku ma la gis ci wetu kenn. dama ne la Ama Baldé bu ko jaree moom na ma fay ma ñëw yóbbu ko. laa ilaha illallah. man xam nga li may wax ragaluma ko. su ma fayee li ko jar barki Seydina Muhammad ma ñëw yóbbu ko. Franc bu ma fayoon léegi li ko jar ma ñëw fanaani parcelle suba ma le 16 ma yóbbu Franc.
laa ilaha illallah xalilulaay borom réew mi waxati na. dama lay wax lu leer nañ le 16 ma yóbbu Franc. lu leer nañ ñëw fanaan si Yoff. mbër yi nga jëflanteel da xam nañ ko. waaw loolu xam nga la moo tax ma koy wax. waaw assurance. waaw dama yor lu leer. si combat bi dama yor lu leer yor tettel yi wóor. diggante Liss Ndiago. waaw Lac Rose. waaw dama yor tettel yi wóor yor lu leer. foofu am na koo xamante ni. jàpp nañ ko si gàllaaj moom tamit. boobu gars dañ ko fàtte waaye waxoon nga ma ci lu déggoo li ma la dama ne la dama la ciy waxaat ne la am na ci mbër moo xam ne nii jàpp nañ ko ci gàllaaj. Liss Ndiago contre Lac Rose. waaw. laa ilaha te lamb jooju lamb fokkat lay doon si diggante Liss Ndiago ak Lac Rose di nga gis ku indi ndamam ba ci géew bi ñu dëpp lamb ji. ñu ne ko fokkat. waaw. borom réew mi waxati na. li ma lay wax nii téye ko dina ñëw. li ma lay wax nii tas ko. doo wax luy dañ mosoo wax luy dañ. mosoo wax luy dañ dinaa la ñëwal ci combat Prince bu gannaaw raay. waaw. dinaa la si ñëwal tuuti wallaay Prince. Prince le 23 bi. waaw Sibur 10 la jamono ji dinaa la si ñëwal après. Prince dinaa leen ko tojal ba ngeen bëgg. laa ilaha illallah. dinaa leen tojal Modou Anta xaw ma ak Prince la. waaw Modou Anta Prince. dinaa ko toj ba Sénégal xam ne toj naa ko lambu jooju mi ngi fii. waaw mu ngi seet naa ko ba denc ko. man maa koy yëngal man maa kii yëngal le 23 man sëñ Xaadim borom réew mi. déggoo leen ma de man maay kii yëngal man sëñ Xaadim borom réew mi le 23. sëriñ bu si nekk na ma topp ci combat boobu ma yóbbu ko faar. est-ce que lambu yooyu duñ ci gis sëñ Xaadim ca biir géew ba. déggoo li ma la wax de ku ma si compte fay ma li ko jar ma yóbbu ko. la ilaha illallah man damaa ragal dara. man ragalu ma tus. sëñ Xaadim borom réew mi waxtaan wi neex na. dama ne Ama Baldé ju ma woowoon léegi. waaw mu fay ma lu ko jar ma fanaani Pikine. la ilaha illallah. suba xëy ma daj ci otaat bi yóbbu ko stade. Franc génn fanaani Yoff. Franc bu ma joxoon lu ko jar léegi. ma dem yóbbu ko stade. damaa ragal man may ponkal. gaa yi ma xamul man xam naa sama bopp de man ku ma gëmul gëm naa sama bopp gëm yàlla gëm yenante bi. ci sëñ Xaadim man ku ma faamul faanaa sama bopp ndax damaa xuus ba jàll. wallaay kenn gunge wu ma. wallaay kenn lëndëm yi jam-jam yi damm yi sul tànk yi ndengañ yaram bi ba agsi fii. ku gëm baax na ku gëmul baax na. wallaay dëgg la yàlla comme que jox na ma li may jox rek alhamdulilah. wallaay su ma xëyee maa ngi nekk sama liggéey sàcc ma fenu ma jëluma alalu jàmbur sama liggéey bii laa yaakaar. ci laay teral sama yaay ci laay teral lépp te li ma lépp lu may jox sama yaay lu leew lay doon kon damay sant yàlla ci loolu. mënoon na maa def leneen mais lii la ma def yàlla ci lii la ma xiir te ci lii laay ne te ci lii incha allah ci kattanu yàlla ak mbaaxam ci laay teralee sama yaay. ndeysaan déggoo leen ma de. kon alhamdulilah ala kulli xaal. may sant Maolana Cheikh Ahmed Dame Ka bu baax a baax. di ko gërëm di ko sant bu ko ñaanal yàlla. yàlla yàggal ko suñ kanam. parce que barki Seydina Muhammad bëri na lu nekk ci man moo ko def ci man. amiin yaa rabbal aalamiin waay. di sant waa tun jumaa gi yëpp nag bàyyiwuma kenn. di sant waa tun jumaa yëpp. la ilaha illallah soldaaru Baye Dame Ka yëpp maa ngi leen di ziar di leen bëggee. amul lu may ragal ban Baye Dame Ka rek la ñuy topp. tàng loxo sa kala mbes xuuc sa kala jiite Baye Dame Ka moo ma tarbiya tasxii ma xamal ma li ma doon def ma li ma doon dama demal sa yoon kookoy Baye Dame Ka Baye dagoo leen ma de man dama yor si ay kilifa laa judoo man si ay kilifa laa jaar ba yegg si dama rampe sëñ Xaadim borom réew mi dafa rampe la ilaha illallah bu leen neexee ma tagal leen lu leen bëgg bu leen neexee sama waxtaanal leen dañoo am xam-xam sëñ Xaadim moo doon waxal sànq ci ginnaaw bi may. borom soow maa ngi nii damay guux rek waaw yaa ma gën a xam tuur rek ren di jéggi jàll. borom soow maa ngi nii jege géej gi bay bëgg a dee damay sangu ci mbeex mi di def ci lu ma neex foofu la ñuy tàggatoo. yal na yàlla def jàmm ci réew mi jërë ngeen jëf. kontaan naa ci yow Ibrahima Khalilulaay borom réew mi lañ seet si woon tey. man de borom réew mi tey maanaam man mujj gi ñemeetuma ko. laa ilaha illallah gis nga ko de émission bi naroon naa desoon na ay quelques minutes waaye client yee ko fi jëlee. laa ilaha illallah client yee ko fi jëlee waaye kontaan rek bu baax a baax Khalilulaay wallaay kontaan nañ gis nga ko de moom de émission bi jeexut waaye client yi wallaay dëgg la wallaay émission bi di jeexut waaye client yee ko fi jëlee jërëjëf kontaan nañ bu baax gars yi gis ngeen ko mbokk yi mu ngi noonu Ibrahima Khalilulaay borom réew mi la woon comme niñ ko waxee rek képp koo xam ne soxla nga ko rek numéro baa ngi noonu ci daw ci écran bi nga woo ko mu faj sa aajo ci ni mu gën a gaawee jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yéen. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع